Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay di ndokkeel suñu bopp di ndokkeel mbokk jullit yëpp ci weeru màgg wu sell wi nga xam ne teru na di weeru zil xijja di weer wu màgg di weer wu bari ngëneel di weer woo xam ne weer wu am xorma la ndax benn la ci ñeenti weer yi nga xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne daf leen a jagleel xorma ci aaya bii mu wax ne inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi yowma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum suñu borom subhanahu wa taala dafay wax ci aaya boobu di wax ne limu weer yi ci bi yàlla bindee asamaan ak suuf fukki weer ak ñaar la fukki weer ak ñaar yooyu nag am ci ñeent yoo xam ne daf leen a defal xorma te bokk na ci ñeenti weer yooyu shahru dil xijja di weer wu bari ay ngëneel di weer woo xam ne ci biiram làmboona ay fan yoo xam ne mooy fan yi gën ci fani at mi nga xam ne fukk yu njëkk yi mooy bis yi gën ci bisi at mi yëpp nag nga xam ne jëf ci lu baax yéemut ak jëf ko ci beneen bis bu dul ñoom ndax sax na ci xadis bu wér boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax xadis boobu imam muslim soloo na ko indi na ko te ibnu abbas soloo ko di wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ma min ayamin al amalu salihu fihinna ahabu ila llahi min hadihi al ayam mu ne amul bis boo xam ne jëf ci lu baax moo gënal yàlla ci jëf ko ci bis yi nga xam ne mooy fukk yu njëkk ci shahru zil hijja kon fukk yu njëkk yi bis yu am ngëneel la bis yu bari barke la waaye ci biir fukk yooyu tamit mu am ci ay benn bis yoo xam ne mi ngi ci biir nga xam ne benn bu ci nekk rek doyoon na ko sëkk ngëneel lu ci mel ne bisub arafa di juróom-ñeenteelu fan ba nga xam ne mooy tombeek bis ba xam ne ca la xujjaaja di taxaw ca arafa yendoo fa taxaw di bis boo xam ne bis bu màgg a màgg la di bis boo xam ne képp koo xam ne war nga ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne dana la kafaaral at ma jiitu ak at mi ci topp nga xam ne woor bis boobu képp dana la faral bàkkaari at ma jiitu at moomu ak at mi nga xam ne ma ci topp kon bis bu am solo la te bis boobu rek doyoon na sëkk ngëneel ñu wax ne kon fukk yu njëkk yi amul morom ci at mi waaye bokk na ci bis yu am solo yi nga xam ne mi ngi ci biir fukk yooyu bisub tabaski nga xam ne mooy tolloog fukkeelu fan ba nga xam ne mooy ñaareelu feetu jullit ñi ndax xam nga ne ci sharia jullit ñi moom ñaari feet képp la ñu am mooy aydul fitr wa aydul adha mooy feetu korite ak feetu tabaski nag mooy tollee fukkeelu fan ba nga xam ne ca la xujaaja di loj seeni hadiyu fekkente ne li ñu loj la wala ca la ñuy rendi seeni hadiyu su fekkee li ñu rendi la kazalika ñi nga xam ne nekkuñu ca Makka di aj Makka it ca la ñuy rendi seeni tabaski ngir dundal sunna su am solo soosu yi nga xam ne sunna mu akkada la te mooy sunna tabaski nga xam ne dañuy rendi ay gàtt ngir jaamoo ko yàlla borom bi subhanahu wa taala di sunna soo xam ne sunna su yàgg la di sunna suñu maam Ibrahima alayhi salaam nga xam ne bis boobu it ba tey doy na sëkk ngeen pour ñu wax ne fukki fan yi njëkk ci shahru dil hijja amul morom ci bisi at mi waaye am ci ay atte yoo xam ne da ciy aju nga xam ne kenn ku nekk war nga cee bàyyi xel rawatina koo xam ne yàlla suñu borom may na la tawfeex nga am tawfeexi jënd am tabaski ngir fas yéene koo rendi ca fukkeelu fan ba atte bii di ñëw day atte boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko santaane wala boog moo ko tere ci képp koo xam ne am ngam tabaski te fas yéene koo rendi te atte boobu mooy képp koo xam ne yàlla may na la nga amum tabaski saa yoo xam ne shahru zil hijja teru na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf laa tere ngay law wi say wex wala ngay dagg sa kawar maanaam ngay wattu ci xadis bi mu wax ne iza raaytum hilaala dil hijja wa arada ahadukum an yudaxiya falyumsik an shaarihi wa asgarihi
mu ne saa yoo xam ne shahru dil hijja teru na koo xam ne nar naa tabaski maanaam am nam tabaski wala yaakaar na ko bu mu laal dara ci kawaram waaye bu mu lewwi ay weyam nga xam ne tere la goo xam ne daf koo tere gi nag borom xam-xam yi wuute nañ ci ban façon tere la am nañu wax ne tere gi tereg xaraamal la nga xam ne saa yoo xam ne nit ki am nam tabaski te fas yéene tabaski saa yu lewwee ay weyam wala mu dagg kawaram maanaam mu watu am na ca bàkkaar su fekkente ne dañoo wax ne tere gi tereg xaraamal la loolu benn pàcc ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax am ci beneen pàcc boo xam ne dañoo wax ne tere gi kat du tereg xaraamal waaye nag tereg sib rek la maanaam ñàkk a lewwi say we sàmmonteeg ndigal li moo gën waaye nag soo ko defee tamit ba tey def nga loo xam ne sib nañu ko waaye nag doo ci jële bàkkaar loolu mooy su fekkente ne dañoo wax ne tere gi tereg lu ñu sopp rek maanaam tere gi tereg lu ñu sib rek la waaye agul ci xaram loolu nag mooy mazhabul jumhur li ëpp ci borom xam-xam li ñu wax mooy tere gi tereg sib rek la waaye nag agul ci xaram waaye ala kulli xaal jullit bi moom dafa war a bàyyi xel li nga xam ne mooy diineem di ko jëfe kemt lay kàttanam ci li nga xam ne loolu ñu ko santaane ndax diina jii de diina joo xam ne mabniyun ala naqli la ala al aqli dafa nekk diina joo xam ne dañ koo tabax ci toxal maanaam jële naa ci diw ma jële ci diw ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye nekkul loo xam ne dañ koy teg ci am xel wala boog ci ak tañoo ko kon jullit bi dafa war a xeñtawoo maanaam dafa war a bàyyi xel ci lépp lu muy def rek mu bàyyi ci xel li nga xam ne moom la ko diinam sant fekk ci wàllu gi nag li nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam santaane mooy képp koo xam ne am kam tabaski te nar koo ren di ca bisu fukkeel ba saa yoo xam ne shahru dil hijja teru na rek na nga bañ a laal dara ci sa kawar wala ci say weex waaye na nga ko bàyyi ba bisu tabaski nga doog koo lewi su fekkente ne bëgg nga koo lewi wala boog su fekkente ne bëgg ngaa watu nga doog a watu ndigal loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo digle ngir ki nga xam ne am na tabaski da bàyyi xel màggaayu fukki fan yii maanaam loolu di ko fàttali màggaayu fukki fan yi nga xam ne ci la ne nga ne fukki fan la yoo xam ne kenn ku nekk da ngaa war a pay fitoo yokk ci sa jëf yu baax ndax xam ngeen ne kat al a'malu tatafawatu wa taxtalif bi xasabi al amkinati wal azmina maanaam jëf yi dafay rawante selon ci bërëb wala boog ci jamono bi nga xam ne ci lañ jëfe jëf jooj yi nga xam ne jëf dana rawante lool ak pay ça dépend rek ci jëf wala boog ci bërëb bi nga xam ne ci lañ jëfe jëf jooju wala boog ci waxtu bi nga xam ne ci lañ jëfe jëf jooju ndax ku ne xam ne ne julli bërëb boo ko defee baax na waaye nag julli ci jàkka yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ëpp daraja foofu julli ko ci jeneen jàkka jubul moom ëpp na ko julli maanaam julli ci jàkka yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi yem ak julli ci yeneen jumaa jubul moom kazalika julli ci masjidul haram mooy jumaay kaaba ga moo ëpp daraja julli ci jàkka yonente bi alayhi salaatu wasalaam te loolu li ko waral mooy bërëb ba kazalika noonu la amee ci waxtu yi nga xam ne seen yàlla suñu borom daf leen a jagleel ngëneel lu ci mel ne weer wi ñu ne jëf ci lu baax moo gën fuuf jëf ko ci beneen waxtu wu dul moom rawatina nag waxtu yi nga xam ne moom yàlla dafa wax ne moom a gënal ci waxtu yi maanaam waxtu bu ñuy jëf lu baax rek jëf ko ci waxtu yi moom a gënal mooy fukki fan dil hijja yi kazalika borom xam-xam yi wax nañ ne ba tey ndigal loolu wala boog tere googu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo tere ngir maanaam ñi nga xam ne am nañu tabaski te ajuwul makka mën koo royee ci ñi nga xam ne ñooy xujaaja nekk ci makka di joxe seen aj ndaxte ñooñu ku ne xam ne ne ku xas xarmal ci aj wala umra dañ lay tere nga dagg sa we wala boog nga laal dara ci sa kawar doo ko sañ li feeg ngay yewee ko ci aj ga kazalika yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo digle ngir ñi nga xam ne ajiwul mën ko royee ci ñoom loolu mooy li borom xam-xam yi wax waaye ala kulli xaal moom ndigal la loo xam ne wala boog tere la goo xam ne daf koo tere léegi nag comme ni ma ko leeral léegi am na ñu wax ne tere gi tere xaraamal la nga xam ne boo ko deful da nga am baakaar am na ñu wax ne tere gi tere sib la te loolu mooy li ëpp ci li borom xam-xam yi wax waaye daal li am solo rek mooy nit ki di bàyyi xel li nga xam ne mooy santaane yi nga xam ne moom la ko yàlla borom bi subhanahu wa taala jox te jaare ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom laa yantiqu anil hawa lépp lu mu wax rek yàlla borom bi moo ko wax loo lii nag day àtte bu saw boo xam ne xëy na ñu bari duñ ko bàyyi xel waaye lu mat a bàyyi xel la nag waaw ndax diina ji comme ni ma ko waxee léegi rek lenn lu nekk dafa am ay règle maanaam nekkul ne mbir mu ne da nga koy def nam la neexee waaye da nga ko war a fexe ba dëppale ko sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax jëf moom lu mu mën a doon nangu ga mi ngi aju rek ci dëpp ak sunna saa yoo xam ne si ne nit ki jëf na te jëf ja wuut ak sunna rek xam ne jëf joojee mardud la yàlla suñu borom subhanahu wa taala du ko nangu kon lii rek mooy dars bi nga xam ne dañoo waxoon ne nañ ko fàttalikoonteeg suñu mbokk jullit yi ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax
di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq ba ñu àgg ci bis ba ak jàmm te defal ñu ay ngëneel defal ñu it wërsëg bu yaatu ba ku ci nekk la nga yéene ci sa njaboot yàlla suñu borom subhanahu wa taala jàpp ndalal la ko te nangul ñu it jaamu yàlla yëpp hada wassalaamu aleykum wa rahmatulah